lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te woo. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñi ni seetaan seen site bi di Tanim TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen émission bu bees ci weeru màggal gi muy tànk siyaar ci buntu kër doomi Serigne Touba yi tey nag Seydina ñi ngi taxaw ci buntu Serigne Fallilou Mbacké Serigne Fallilou Mbacké mii nag ku ne xam ne mooy ñaareelu doomi Serigne Touba waaye mooy ñaareelu xalifa Seexul Xadim doon koo xamante ni mi ngi gane àdduna ca Daaru Salaam 1888 ci la gane àdduna ca Daaru Salaam ci soxna su yiw su sell su bokk ci càllala gu sell di sërifun bun sërifun muy soxna Awa Bousso mooy waajuram soxna Awa Bousso ku ne xam ne li mu bokk ak Serigne Touba Serigne Bousso bi mi ko jur ak soxna Jaara ñoo bokk lépp kon kooku mooy waajuru Serigne Fallilou Mbacké Serigne Fallou bi mu ganee àdduna ba toll ci at yi nga xam ne moom la am war a jàng Serigne Fallilou Serigne Touba moo ko dalalal boppam ca kër gële nga xam ne mooy kër Soyibu kër Sëñ Soyibu mu dalal ko fa moo magam Cheikh Mouhamadoul Moustapha nga xam ne daanaka juróom benn weer ci la nu magantee Serigne Fallilou Bousso Serigne Fallilou Mbacké mi nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ne nag nekk nañ toll ci jàng ñi ngi ko jox Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jàngal ba mu mokkal bi mu mokkalee mu dem bind kaamil yóbbu ko bi nga xamee ne ginnaaw bi jox na kaamilam Sëñ Touba bindal na Sëñ Touba lu toll ci daanaka ñeent fukki kaamil wala mu ëpp ko kenn mënta xam lim bi waaye en tout cas bari na lool bari koo xam ne Sëñ Fallou bindal ko Serigne Fallilou Mbacké ginnaaw bi mu tolloo ci jàng xam-xam mi nga dem maam Thierno Birahim mi nga xam ne mooy waajuram moo ko jàngal moo tax maam Serigne Fallilou daan waan sunu bàyyi Thierno moo nu jàngal ban ne ar mu yar nu ban ne nër moo ëppoon ñëpp yar moo ëppoon ñëpp war ma moom Cheikh Modou Fadal ginnaaw bi mu jàngee tamit dem na jàng ci borom saam mi nga xam ne mooy magi Cheikhul Khadim moo tax Serigne Fallilou daan wax ne képp koo xamante ni bokkuma ak yow jàng ca borom saam maa la raw ndax jàngal na ko fa xam-xamu alxuraan xam-xamu tawxiid jàngal ko fa xam-xam yi nga xam ne ku fa jàngewul moo raw moo tax bi mu tolloo ba dem ba tabax jumaa ji ba mu àgg ñam doon jox njukkal ak di leen delloowaat di leen sagal mooy dane Baye Thierno de Mame Mor Diarra de war naa ko wutal toolu àllarba nag mooy tabaxal ko jàkka wala jumaa ca buntu këram noonu la ko defee woon gere tabaxal ko nijaayam Alxaaji Mbacké Bousso bi nga xamee ne Serigne bi jóge na fii tamit xam ngeen ne bokk na ci ñi nga xam ne dem nan Makka te Serigne Touba àndoon na yéeneen pour dem Makka waaye Serigne Fallilou moo dem Makka ànd ak Alxaaji Mbacké Bousso maam Cheikh Anta ak ñam àndal waaye loolu mi ngi ko defee woon ci ndigalul Serigne Mouhamadoul Moustapha ginnaaw bi tamit xam ngeen ne Sëñ Fallu ku mënoon a woye la taalif na ay téere bokk na ci koo xamante ni ku mënoon a woye la martial na maam borom Sam moom wax na ne bi mu koy martial ci aw fas bi muy dem ci la ko martial doonoon koo xamante ni ku juboo woon ak i mbokkam daanaka mën na ne mbokkam yëpp ñu ci bëree bëri Serigne Fallilou Mbacké tudde na leen doom borom Sam moomu tudde na ko Serigne Mbacké Bousso tudde na Serigne Modou Xabaan Serigne Takko Serigne Modou Mamoun madam ñi mu bokkal ñëpp ab taawu ma ngi ko tudde Serigne Modou Moustapha rakka ca topp mu tudde ko Cheikh Mouhamadou Lamine di rakk Cheikh Mouhamadou Moustapha Serigne Fallilou nag bis bu màgg bu rëy bii nga xam ne fu waaye mën a nekk yaa ngi daw di wut si Touba moo ko wooteel Serigne Touba 1948 lan wax ne la ko wooteel fii Serigne Touba ne penku ba am nañ bis kon na saw bi am bis te ko fa am bis nag la tax mu am bis Serigne Touba yayoo na bisam moo tax mu dikk wute wooteel ko bis liggéeyal ko jumaa ji nga xam ne Serigne Touba dafa waxoon ne jumaa ji ku ci feeñ da nga feeñ ba faaw ku ci réer te nga réer moo tax Serigne Fallou def na ci li mu man lépp ba àggale ko immigré ko 1963 bi mu ko immigré ba noppi nag dafa taxaw nale daal ne ko Serigne Touba fii lanu yàlla tollale ak fii nga nu tollale waaye boo nu ko paasalee xam nañ ne passé nga ko dinañ la passé moo tax tey bu ne Sëñ Muntaxa da koy yokkaat Sëñ Abdou Lahad yokkaat ko Sëñ Saliou def fi lim def ñu ne tey dañ koy yokkaat dañ koy defaraat xam nañ ne Sëñ Touba passé na ndax jamono yi ñuy liggéey jumaa ji booba milliard amul léegi nag ay milliards lan woote pour di ko liggéey waaye Sëñ Fall doonoon ko jubóo ak mbokkam Sëñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moo ko wuutu ku jubóo woon ak moom la moo doonoon loxoom àndoon ak mag ñi nga xam ne tamit ñoo nekkoon ak Sëñ Touba mag yu bare bari mu ànd ak ñoom féete ak ñoom liggéey Sëñ Touba bi mu ànd ceeg ñoom Serigne Fallilou doonoon koo xamante nii ni buntu këram gii ñu wan nii ginnaaw ku fi mas a dugg bu dee njàqare booy dugg sa bët dina weex tàll boo fi duggee bët bu xong booy dugg bët bu weex képp ku fi mas a dikk tawat fi aajo jooju faju na mu doonoon koo xamante ni ku mënoon a dimbali la ay millions lim ci maye kenn xamul nu mu toll lim maye ci oto kenn xamul nu mu toll lim yóbbu ay nit ay màkk kenn xamul nu mu toll doonoon ku bëggoon Sëñ Touba nag di jaayante waat ak Sëñ Touba ci buntu këram
fii la daan toog bu julli jotee sax fii lay tollale ak ña nekk ci jumaa ja nga xam ne nañ ci jumaa ja ñoo ma gën a jege borom baraag bi soroor bi mu ko liggéeyee ba noppi gis ngeen ko mu liggéey ko tudde ko Cheikh Ibra Fall doon koo xamante ni tamit ku bari woon ay dongo yoo xamante dañoo àndoon ak moom jaayanteeg moom di liggéeyal sëñ Touba mu doonoon ko amoon worma doonoon ko amoon sutura jokkoon mbokk gi nga xam ne seqoon na ko ci jumaa jële ñuy wax jumaa ja nekk Ndakaaru muy grand mosquée bu Ndakaaru Serigne Fallou kenn ëpp ko lu mu ca def ci Sénégal wax na ne moo ci ëpp lu mu def ba ca bis bañ koy inauguré sax Alaaji Abdou Si ma ko doon kii sëñ Fallou moo ko waajal moo ko jox mbubb ma jox ko lépp la muy kii doonoon koo xamante ni itam ku juboo woon ak suñu borom la da ngay dégg sax ñu naa Serigne Fallou Mbacké borom na am mu am waaye ku juboo woon ak borom la koo xamante ni mës ta ñaan boromam dara lu mu gàntu mës ta tawat dara tamit lépp lu mës a dikk moo tax bi mu dikkee toog na fi liggéey yu mag yi defar fi wu ay rakkam lotu si dëkk bi fu ci nekk mu rakkam ju nekk ci moom mu wutal la kër daal de gis nga ni waa kër Sëñ Tuubaa yi neex a siyaar mën ngaa xëy siyaar yi ñëpp ndax ñoom ñëpp ñu ngi uuf jumaa ji ñoom ñëpp ku ci nekk moo la fi daggal nga nekk ci wetam mu àndandoo ak yow jumaa ji bi mu ko immigré ba noppi tamit ñu ubbi ko 1963 moo ko jiite daanaka mën nan ba ni mu fiy jógee kon Serigne Fallilou Mbacké kenn mënta wax ay xar baaxam kenn mënta wax moo tax waykat ba waxoon ne sërifun bun sërifun Serigne Fallilou li ko way sëñ Moussa Ka kenn xamul li mu ko way ci ay way na ko way yoo xamante ni yàpp nañ ne lim ko tagg ci ay tagg kenn xamul lu mu toll doon na wax sëñ Moussa Ka ne ko yow nag dooma martial xam nga marché ginnaaw ko fi jógal waaye loolu lépp dana wax ne sëñ Moussa Ka bi mu fiy jógee dañ ne sax dafa yàkkamti woon a xabaari jumaa ji Serigne Touba ne ko jumaa ja sa doom ji doon liggéey di Serigne Fallilou àgg na ginnaaw bi tamit ki nga xam ne moo ko fi wutu woon mooy sëñ Modou Moustapha Fallilou ginnaaw bi Alaaji Baara Mbacké Fallilou moo ko wutu ki nga xam ne moo fi nekk fi ñu toll ñii ñaan mu yàgg muy Serigne Abo Mbacké Fallilou Serigne Abo nag moo nekk xalifa Serigne Fallilou wuutu magam ya waaye wuutu baayam bu baax ba nga xam ne woon sëñ Touba rek la woon muy Cheikh Mahamadou Fadal moom it muy sëtëb Cheikh Ibra doon koo xamante wax dëgg yàlla uf na njaboot ak Serigne Fall lépp defaraat barabab Serigne Fallilou bu ànd ak njaboot ak Serigne Fallilou bi lépp loo xamante nii ñu ngi koy def ci yoonu murit mu dugal ca loxoom nekk ca ña ca man wala ña ca jiitu kon Serigne Abo ñu ngi koy ñaanal bu baax ak mboolem njaboot ak Serigne Fallilou yàlla yàggal leen fi te wéral leen màggal gi nga xam ne ku dikk loo ci jëf ak loo ci am rek xamal ne Serigne Fallou moo ubbi yoon wi ñu defe ko Touba moo lotti sa dëkk bi ba dëkk bi bu melee nii indi ngi fi Serigne Touba nekk ak jumaa ji nga xam ne sëñ Fallou defar nag ak màggal gi mu fi woote loolu moo tax bu ñuy wax ne màggal gi léegi lu toll ci 6 millions dinañ ñëw ci dëkk bi loolu si grâce sëñ Fallou yal nañu ko yàlla fayal di ñaanal sëñ Abo yal na yàlla yàggal ko fi lool ak rakkam wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor